auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahuma salli ala seydina muhammad wa sallim mbokk julliti mbokk taalibe ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal ngeen am jàmm ju bëri. tey seen émission baaxee nga ne ñu indil leen lu am solo saa su ne ñu koy defee rek muy turu yàlla bu sell boobu ñuy wax yaa latif. yaa latif doon tur bi nga xamante ne turu saafara la turu yërmande la bokk ci 99 turu yàlla yi nga xamante ne muy yaa latif. tey si loolu la ñuy bëgg waxtaan ak yéen maanaam si lu mu mën a jëriñ doomu aadama si seen émission baaxee ngeen fii si seen chaîne YouTube Daaray Linguère. yaa latif nag doon li nga xamante ne saafara la ndax suñu borom def na ko si garabu sump ba ndax nee nañ bu fekkee mala da nga ko gis muy dem si sump mi di witti xob ya di ko yëy kooku na nga xam ne maanaam biir bi day metti moo tax mu koy def. bu fekkee ne maanaam tamit maanaam jigéen la soow ba nga xam ne mi ngi koy nàmpal doomam ba sa ween nga suñu borom def na si turam bu sell boobu muy yaa latif. kon si loolu la ñuy fas yéene waxtaan ak yéen tey muy tur bi nga xamante ne turu ibbeeku la turu xéwal la turu tawféex la muy turam bu sell boobu di yaa latif. kon yaa latif mun na ibbi doomu aadama si doomu aadama boo xamante ne say mbir dafa tëju looy lijjanti du sotti daanaka am nga ay jafe-jafe si lu bëri kooku dinañ ko tegtal ay ñaan yoo xamante ne dina ko def lu toll si maanaam 9 jours si kàttan suñu borom yàlla dina ko teggil maanaam jafe-jafem yooyu incha allahu rabbi si barki rasul sallallahu alayhi wa sallam. kon loolu lañ leen indil tey waaye ginnaaw bu ko defee ba pare mu ànd ko turam bu sell boobu di yaa latif bu paree day saraxe lu toll si 1 kilo suukar wala 2 kilo suukar incha allahu rabbi. kon li si njëkk mooy maanaam da nga koy tàmbalee si bésub dimanche. da nga koy tàmbalee si bésu dimanche incha allahu rabbi bés bu njëkk bi na nga fas yéene jàng suratul fatiha benn yoon nga boo paree nga def yaa latif lu toll si 129 fois waaw da ngay jàng suratul fatiha benn yoon boo paree nga def yaa latif lu toll si 129 fois. ñaareelu bés ba maanaam nga daal di def suratul fatiha ñaari yoon boo paree nga defaat yaa latif 129 fois. ñetteelu bés ba nga jàngaat suratul fatiha ñetti yoon. boo paree nga defaat yaa latif 129 fois. ñeenteelu bés ba muy maanaam 4e jour ba nga jàng suratul fatiha ñeenti yoon boo paree nga daal di def yaa latif 129 fois. ñu fàttali leen 129 fois yaa latif yooyu ngay def naan yaa latif da ngay commencé fa gën a ndaw jeexalee fa gën a mag da ngay def 9 daal di def 20 daal di def 100 noonu nga koy defee. boo si jàllee nga daal di ñëw si juróomeelu fan ba muy 5e jour ba. foofu tam da ngay jàng suratul fatiha maanaam juróomi yoon nga def yaa latif 129 fois nga daal di jàll ñëw si maanaam juróom-benneelu fan ba muy 6e jour ba boobu tamit na nga jàng suratul fatiha maanaam 6 fois boo paree nga def yaa latif 129 fois. après boo fa jógee nga ñëw si maanaam 7e jour ba boobu tamit na nga jàng suratul fatiha maanaam 7 fois boo paree nga def yaa latif maanaam 129 fois. boo fa jógee nga daal di ñëw si maanaam 8e jour ba. nga daal di def suratul fatiha 8 fois boo paree nga daal di def maanaam yaa latif 129 fois. boo si jógee si 9e jour ba nga xam ne foofu nga koy tëjee da ngay jàng suratul fatiha 9 fois boo paree nga daal di defaat yaa latif 129 fois. boo paree incha allahu rabbi si kàttanu suñu borom nga daal di saraxe lu toll si 1 kilo suukar wala 2 kilo suukar ngay def incha allahu rabbi képp ku koy saxoo def te suñu borom tëj say mbir nga bëgg suñu borom ibbi la si kàttanu suñu borom yàlla dina la ibbil say mbir di nga am jàmm ak xéwal loo duggati di nga si am ndam incha allahu rabbi. kon ngëneel googu lañ leen indiloon tey fii si seen émission baaxee ngëneel maanaam turam bu sell boobu di yaa latif jërë ngeen jëf.